aouzubillah bismillah barke borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatullah waa daara ji ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq di ñaan yàlla mu def ñuy jullit xaqan def ñu ay murid saadiq xiir ñu ci ak jub te saxal ñu ci ba faaw jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba def ñu ñuy dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko boole ñu ci tànneefam ñu ñaan yàlla mu may ñu gudd fan gu ànd ko wér te may ñu mujj gu rafet defal ñu ndimbal ak yërmande ak sutura tijjil ñu bunti njariñ yi bunti ngërëm yi bunti ngëneelee xéewal yi tëjal ñu bunti lor yi bunti nattu yi bunti musiba yeeg balaa yeeg tiis yi ci barkeb Seexul Xadim gannaaw loolu yi seen yóbbalu murid bi ñu di ko indi ci tomb ak rëdd ak misaal ak njàngaleeg ndénkaan yi sëriñ bi daa def di ci yartaali bi di leen ci yee di leen ci xamal di leen ci jàngal ak a jàjj tey ñu fas yéene ci indi ñaar ba ñett yoo xam ne benn bi sëriñ daf koo jëmale ci mboolem ñi aju ci moom di leen ci xamal ni muy ànde képp ku aju ci moom ak njariñ ji nekk ci moom waaye itam di leen ci dénk ak di leen ci xamal bi ci des mel ne ab xew-xew la bu amoon sëriñ bi di ci def ay leeral di ci waxaale it may yi ko sun borom may ak képp ko aju ci moom rotalaale ci it njariñ loo xam ne ñëpp mën nañ koo jariñoo bismillah sëriñ Tuuba ginnaaw bi mu jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba noppi dafa wax ne man de duma digal benn murit lu dul loo xam ne lu koy jariñ fii ci àdduna la wala lu koy jariñ ëllëg wala lu koy jariñ ci tey ak ëllëg man de duma war kenn duma tàbbal kenn ci loo xam ne da koy lor kuy sàkku ci man lu ko àggale ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala ma ànd ak moom képp kuy sàkku ci man lu koy jariñ képp yam ca ma ànd ak moom kuy sàkku ci man nag loo xam ne da koy lor ma wuuteeg moom ndax dëppoonteeg moom mooy wor yàlla nañ ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala musal képp kuy wut yàlla sunu borom subhanahu wa taala day dana noppal boppam noppal ku dul moom kuy wut lu dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala dana sonnal boppam sonnal ku dul moom képp ku lay tegtal ku dul yàlla sunu borom lor na la sonal na la képp ku lay tegtal yàlla sunu borom subhanahu wa taala jariñ na la noppal na la lépp lu yiw de mi ngi ci wut yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak di ca tegtale moom yàlla sunu borom mooy lor képp koo xam ne jubluwu ko mooy jariñ itam képp koo xam ne jublu na ko Sëriñ Tuuba dafa masaam ay gan yu bokk ci taalibe yu mag yi ñëw ci moom di nuyoo bi ñu ñëwee ñi ngi fekk sëriñ bi toog ci ab toogu bi ñu nuyoo ba noppi ñu daal di toog toogiinu kuy toroxlu bank seeni sa tànk sëgg ba jege suuf sëriñ bi daal di wàcc ci toogu bi def ne ñoom ni leen lii ma def xam ngeen lu ma ci jubloo ñu ne ko déedéet Mbàkke mais dama bëgg ngeen xam ne kóolute gi ngeen am ci man noonu nii laa wóoloo sama bopp Sëriñ Tuuba ginnaaw bi mu nuyoo ki mu doon waxal ba noppi lii la ko wax sunu borom day nangu na sag tuub yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam it may na ma képp koo xam ne aju na ci man te aju ga di aju gu wér saytaane du jëm ci moom di ko yàqal buy jëm ci moom day jubloo yàqal ñi mu nekkal te ajuwuñu ci man ci loolu ci la ñuy xame ne loolee xewoon ca kurus ga ci saytaane la jóge saytaane dama bëggoon a merloo te fekk ne dàkku naa ko njëkk tey dàkku goo xam ne tax na mu naagu ci man ak lépp luñ ma tànnal bu ma bàyyi woon kurus gi ci loxob Ahmadu dey kon mbir mu rëy dana am bu ma ko delloo woon Muhammad al Alawi itam mbir mu gën a rëy dana am tey jii nag ku nekk ci ñoom ñaar am na ngërëm ngir lool yi ma def seytaane itam mer na mer moo xam ne mësu koo mer ngir naagu gu mu naagu ci man ak ci lépp loo xam ne lu ñu ma tànnal la walillahi alhamdu wa shukur cant day ak ngërëm ñeel na yàlla sunu borom subhanahu wa taala bayit yi nag ku leen mokkal seytaane du la bewloo mbaa lenn luy bewloo du la bewloo ba keroog ngay tàbbi àjjana te it ku ko mokkal da nga mucc ci bépp noon bayit yi
sëriñ bi allahu muhammad la ko tonke mu toll ci juróom-ñeenti bayit moo nekk nii bismillah allahu muhammadu ila siwaaya bishaqaa'i dahaba kullu lainin la ara man nahaba li wajhi man xalaqa umman wa aba yaquudu li maxtaara li bila iba li wajhi rabbi la ulaaxi karaba wa xablu min yalla aynu hëraba huda ilahiya gada li madhaba wali siwaaya man qalaani dahaba mallakani baaxin kafaani shajaba wa man qalaani fil unaasi shajiba hawa alladi yuhibbuni man taxaba wala yufaarixul xiyaaran nuxaba maha alladi kulliya abqa taaba qablu naxaani laa akunu mutaba muhammadun kafal ida wattababa ila siwa xabibihi wa xababa dawaamu taslimi alladi xad adhaba li xayri al ida ala man wahaba yàlla na sunu borom defal ak dégg